فهو مختار البرايا قبل تقوين كيانيا صارما للخالي وابتذل القلانيا برزتها بردتها قبل تقوين المكانيا صارما للخالي وابتذل القلاني وله أمر طويل خلت ديني وجناني نلقاني وتذل وهو أنزي وهو كنزي وأميني وأماني نلقاني وتذل ورفيقي وطريقي وجوادي وثماني لقاني وتذل وربوه وقصوري وخيرات هفاني لقاني وتذل وهو بيي وسرائي وهو أرسي وجناني أرمى ولقاني وتذل القلال ليس للخير المقفى والخطا جناني أرمى ولقاني وتذل القلال لا ترى في سواء في فؤادي أو لساني لقاني وتذل البلال للأراسي سواء غير لهوي ومجاني لقاني وتذل البلال وامتداه لسواء طيف جنين كل ديوان كل الحق يوم السودان سيدي برام xam nga li gën a jaaxal nit ñi mooy gis yàlla moo gën a jaaxal nit ñi xam nga am na ñoo xam si ñoom nangu nañ ne yàlla dañ koy xam waaye gis bi moom nanguwuñ ko waaw ma ne ndax nit mun na gis lu mu xamut ndax nit mun naa xam dara te du ko gis moom ak xam ñooy ànd rek te yàlla di leen lëkkale daa iman
bi ma nekkee collège CM2 Valdiodio Ndiaye de Kaolack dañoo am intercalé ma toog ci benn ron garab di tuddi di wér am benn jigéen boo xam ne fa lay jàngee ñoo fekk ma fu ma toog mu nuyu ma fay ko mun ma sëñ bi ndax yàlla dañ koy gis boobu ñu nekk ay xale yu ndaw tànk ndox naan dégg nga xam nga lu tax parce que yàlla daan nëbbutuwut ñaata yoon ci jàkk yi ci jumaa yi ci zaawiya yi ci kër yi ñu ngi naan allahu akbar yàlla gën a màgg lépp waaye la gën a màgg lépp fan lan la yib lan moo koy yib bañ ba buñ ko gis yow yaay kii yiidu yàlla waaye yàlla moom kenn mun a yiidu kan yàlla mun ne fàgg ne dañ waaye nag dafa far nëbb ci yow ba mel nii sa yéene bët yi du nëbbee ci yow ba nga xam ne pour nga gis sa foog nga seet boo xam ne moo lay woon sa yéene bët yi yàlla itam noonu la mel ci yow dafa fekk ci yow dellu ko mu ci yow pour nga gis ko nag foog nga mu xatam Cheikh Mourad ku mel ni Cheikh Demba Sy ku mel ni Baye Moussa Ndir ak ñëpp ñu bàyyi yar ñooñu ñooy seet yi ñu daan xëyaat doo xoolee ci ñoom rek mu rafetal rek génneel la jëmmi yàlla du boobu yow dootu fa nekk dara dootu fa nekk ndey dootu fa nekk bàyyi dootu fa nekk lan moo fay nekk yàlla rek foofu la ñu bàyyi yóbbu foofu la ñu bàyyi yóbbu waaw du nekkee nag ci yaxu ak ci yax rek ci nas rek nga koy xoolee foofu nga ko bëgg gisee nga ne fan la ko Alxuraan waxee waaw bi Alxuraan moo ñu wax ne ndax nu aqrab ilayhi min hablil warid ñi ñoo leen gën a jege seen buumu xol li la gën a jege sa buumu xol ndax sori na la da ngay am fes loolu mooy sëriñ bàyyi sëriñ dëgg nga sëriñ bi bàyyi waxoon nañ ko wut am nañ ko te muy yow ñu ngi sant yàlla bu baax a baax yal na yàlla may la gudd fan yàlla may la xaalis bu bëri ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu loolu moo nekkoon samay kàddu maa ngi ndokkeel mbokk taalibe bi nga xam ne Baye yaa ma boole ak ñoom ñu nekk wax dëgg yàlla nit ñu baax ren moom ay surprise yu rëy sëriñ bi yoo xam ne ba nga ma koy wax booba wax dëgg yàlla bu ma gëpp ko dana jafe lool ndax bés bi may fekk fii ci néeg bi di ma wax sa néeg bi moom kii na de waaye nag toogal lépp dana fekk ci néeg bi lu yàkkam ci toogal nga jàmm yàlla mbokk taale bi benn mbokk taal bi ci mbokk taal bi moo fay tànt bi ba mu jeex muy Mbaye Faye bi nga xam ne doom la ci monsieur le maire bi papam te wax dëgg yàlla loolu xam naa mu ngi ko royee si ñu ngi sant yàlla bu baax ci loolu Mbaye Faye yàlla na yàlla yokk na ci zaahir ak ci baatin ci barkeel bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi daf ñu daan faral di wax ne noppi leen lu bëri te ngeen di jëf lu bëri ñun foofu lañ bëgg a dem jëf ji rëy na kawe na yàlla na yàlla yokk la ci barke Baye mbokk caal bu jigéen sama rakku Zeyda Mariama ren moomu lëndal nag ak nag nim seere xale bu jigéen boo xam ne ay atam matul sax ay 20 ans te ñàkkam la ko def ñàkkam Baye wax dëgg yàlla foofu itam jëf jooju su ko manee ci Fant Camara la ko def ñu ngi ñaanal yàlla Fant mu gudd fan Mariama yàlla na yàlla yokkul ci barkeent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk taal bi yu bëri ñëpp jëf nañ waaye ñii dama leen a tànn parce que li jëf dafa rëy te nit sooy ànd ak moom suy jéem yu baax waxtu jataay yi teewee dafay laaj nga feeñoo loolu parce que loolu daf koy encouragé ñeneen ñi nga xam ne dañoo mel ni man bu ko defee ñu góorgóorlu ci jëf yi ndax bàyyi dégg nga deseen dara jëf yi rek moom moo fi des kon loolu laa amoon lu koy wax ndax su ma nee lim kenn ku nekk danañ fi guddee leneen la ci des nag xidmatul murid sunnatul murad loolu la Cheikh Ibrahima ñi sa waxoon Baye dafa wax ne kam xaddimun saarab ban kon jataay bii buñ ko taxawalee xel du nangu mukk ñu daje wulli yàlla bu mel nii wala wulli yàlla yu mel nii xel du nangu mukk mu toogal ñun ci guddi yi nga xam ne ñi seen benn cers xajut jamono ñuy dajeeg moom mu ñuy sottil xam-xam dañu tuur ay xaal ci yàlla dañu wàllu ay jikko yu rafet ba tey ñu seetaan ko mu dem lépp lu ñu joxoon itam bu ñu yaakaar ne yóbbu nañ ko yóbbuwuñu ko daf koy yóbbuwaat ko barke yaa koy sàkko sa bopp suñ sëriñ bi dafay wax ne albarakatu mutabarikin barke ñen nañuy barkeelu mbokk taali bu ne yaa ko bëgg daan naa ko mbokk taali bi ne leen bàyyi leen naar bi ngeen di topp da leen di pax man sama naar bi du naqe te ñi koy essayé moom ñu ngi gis man nag damaa essayé wu
ay jamono su may laaj fu bëri laay taxaw di laaj xamuma ko nag waaye xaw naa ko miin tuuti bëggu dara ci xaalis bëggu dara xaalis bu ko defee ñi am yaqin ci yàlla ak ñi bëgg dara ay jamono waxtuñ taxawee ci buntu laaj rek dafa am buntu bu yàlla tijji ñàkk rek la ñu jàmbat jamono ji jafe na xat na dafa am waxtu yoo xam ne yàlla daf ciy fay loo xam ne mën nga jaamu yàlla sa giiru dund mënoo ko am ñii may jox dégg nañ li mu bëgg a wax bu ko defee bëgguma guddal dama bëgg ñu jaayante ak Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. wasalaatu wasalaamu ala sayyidil awwalina wal axirina al qaa'il wa udwatun fi sabilillah aw rawhatun xayru min ad-dunya wa ma fiha radiyallahu an waarisi sirrihi mawlana abil abbasi ahmad ibn muhammad tijani wa an waarisi sirrihima cheikh al islam wa barzakh al anam mawlana cheikh al islam wa sa'adat al anam mawlana cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ñu wax jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ki nga xam ne mooy xalifa Yonent bi di xalifa Cheikh Tidiane al itlaq mooy Cheikh al Islam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu maa ngi nuyu maa ngi ziyaara maa ngi ndokkeel sama sëriñ sama doomu sëriñ di Seydi Hamza Dieng ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool ak waajuram bu tedd boobu nga xam ne moom ñun ñoo fi daan bokk ci jotaay yi moom su teewee sëriñ bi teew na ñu ngi am sant yàlla ci loolu rakku sëriñ bi bu jigéen mu ngi fi toog moom itam ànd ak ñun di sama goro moom may soxna maa ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi lool ci wér ci barke ba yaa rabbi ginnaaw loolu ñu ngi nuyu monsieur le maire mi nga xamante ne mooy dëgg-dëgg buuru dëkk bi mooy njiitu dëkk bi moo fi représenté mboolem luy état kon ñu ngi koy sant di ko gërëm ci teewaay bi waaye ak jëflante bu rafet bi waaye ak kàddoom bi nga xamante ne sàmm na ko ba mën a ñëw bokk ak ñun jotaay bi nit amoo lu dul sa kàddu rawatina kilifa te kàddu bu génnee ci doomu aadama rek nit nekkatu fa te moom kàddoom gi sàmmwante nag moom ndax waxoon na ne dina teew te dëgg-dëgg teew na ak ñun ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla saxalal la sa nguur ci barke ba yaa rabbi yàlla ñu ngi gërëm imam bi nga xam ne moom itam bokk na ak ñun jotaay bi dundal ko ak mboolem aima yi nga xamante ne teew nañ fi ñu ngi gërëm famille Sakho bi nga xamante ne ñoom ñoo fi bokk ak ñun jotaay bi nga xam ne ku ñëw fii ci barab bii di nga xam ne barab bu sell la waaye barab la boo xamante ne dëgg-dëgg maadinu wilaaya la kon ku fi ñëw dara boobu la fi lu dut delloo leen njukkal ci liggéey bu rafet boobu ndax tey lii bu fi mënee am dëgg-dëgg ñoom ñooy aslu bi ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla yokku leen yal na yàlla saxalal leen seen wilaaya ci ron Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ñu ngi gërëm muqaddam yi fi teew jóge ci barab yi fasanti ko ñi jóge ba Somone maa ngi fiy gis Cheikh Omar Boy maa ngi fiy gis Cheikh Dramé maa ngi fiy gis Cheikh Sarr jóge ko ba Guéréw maa ngi fiy gis itam Cheikh Tidiane Dramé ak ñi nga xamante ne ñun ñoo bokk basement teew nañ ñu gën a rafetee Cheikh Papa Diallo mu ngi fi Seydi Ousmane Dieng Saloum Seydi Mohamed Fofana maa ngi fi gis Seydi Tafsir Sagnane bokk ak ñun jotaay bi itam
ak ñi nga xamante ne gisuma leen ñoom Seydi Tahir Mbodj dégg nga su ma limee mun na am bañ a matal waaye ñoom ñëpp teew nañ ñu ngi leen di gërëm Seydi Abdou Aziz jóge ba Thiès ñu ngi gërëm Baye Daouda Diallo ci délégation bi nga xam ne yónnee na ko fi en tant que parrain ak kàddu yu rafet yi nga xamante ne Seydi Jibril wax na ko fi yal na yàlla fayante ak yéen ci lu baax li tax ñu dagg zikar yi mooy bëggoon na yeeyu monsieur le maire toogaay bi yàgg na te dafa war a dellu ñoom amuñ jot waaye Baye Ngom ñu ngi lay gërëm ñu ngi wax mbokki taalibe bi yépp le 12 mai mooy programme am bi ca Sorano kenn amul ngànt ndax amul ngànt suñu jotaay yi kon ñun itam bu ñu amal ngànt jotaayam ñépp nañ daje ca Sorano ñépp nañ fa daje dajeeg nag dajeeg murit moom su ma ko waxee xam ngeen ko murit yi ñoom foofu lañ rawee tijaan yi murit du nuyoo sëriñam ci loxoog neen tijaan nag moom bu la joxee 10 000 francs dina la sax 100 000 francs ñu ngi leen di waxoon fi kaddu yoo xam ne Sidi Mouhamed Sow enregistré woon na ko ci jamono bi mu demee Darfour ba mu ko tegee taalibe Baay yu bëri kontaan nañ ci moom te fii la njëkkee ci jotaay bi mu ko waxee woon yàlla def booba lañ gëj gisee ba ni mu delloo ci boromam ci coobe rek yàlla ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla xaare ko aljana ñu ngi ñaan yàlla yal na fekki borom Touba mi nga xamante ne moom la gëm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kat kenn ku nekk lii ngay tiitaroo ci sa doom li ma Alaaji Abdoulaye waxoon mooy li am doom ñett la doom joo xam ne baayam daf koy tiitaroo ak doom joo xam ne day tiitaroo baayam ak doom joo xamante ne dafay tiital baayam Baye Moussa nag du doom juy tiital baayam bu fekkoon ne doom juy tiital baayam la kon ay waajuram duñ fi teew fii ak yi maamam ñu ñëw seddal ko sedd yu rafet yi ñu bëgg Baye Moussa lañ nit ñu baax lañ ay murit lañ taalibe Serigne Touba lañ waaye waxtu wuñ ñëwee ci jotaay bi dañuy wane ñu ngi ànd ak Serigne Moussa ci lim nekk te ci baax la nekk te loolu mooy Sénégal moo tax Sénégal lu jar a def attention la lu jar a bàyyi xel la surtout ci tariqa yi ñu xam ne tariqa du ay matériel yoo xam ne wala ay yet yoo xam ne dañ ko war a xeexee déedéet tariqa yi dañoo nekk fii ngir jubal nit ñi rey nit ñi ak seen bakkan yi waaye jëme leen ci yàlla subhanahu wa taala loolu rek moom mooy sababu tariqa yi nekk fii te loolu at mu jot moom lañ fi wane yal na yàlla fayante ñoom ci lu baax ci barke Baay Rabbi maa ngi ndokkeel Seydi Aliou Ndiaye Babul Hadara mi nga xam ne samedi bi passé ñu nag moom ñoo bokk jotaay fii campement tey samedi bi ñëwaat encore mu bàyyi itam yëpp ñëwaat fii lii la yonent bi doon wax ne fa man lam yahtam bi amril muslimina fa laysa minna ku dit yittewoo mbiru jullit ñi bokkoo ci man lii la yonent waxoon kon Baye Ndiaye won nañu benn jikko ci moom ne dëgg-dëgg ci yonent bi la bokk parce que yittewoo na mbiru jullit ñi yal na yàlla fayante moom ci lu baax wax na fi kàddu yu am solo ci xam yàlla dafa am benn taalibe Baye ci saxaaba yu mag yi waroon Baye Niass ci la bokkoon mooy Serigne Ousmane Ndiaye mu ne moom su daje woon ak yonent yàlla Moussa ba yonent yàlla Moussa di wax ne rabbi arinan anzura ilayk yow yàlla won ma la ma gis la mu ne moom dina doon laaj daal Moussa moom lan la doon xool loolu daal jaaxal na ko lan la Moussa doon xool ba mënta gis yàlla mu ne moom su daje woon ak Moussa dina ko laaj loolu lu tax ndax alquran moo ko firi loolu alquran moo wax ne fa innamaa tawallu fa samma wajhullah fu ngeen jublu rek foofa jëm yàlla baa nga fa foo jublu rek nag te yow ci sa bopp ci jubluwaay nga bokk parce que alquran wax ne wa fii anfusikum afalaa tubsiroon waaye du ngeen xool sax ba ci seen bopp kon yow ci jubluwaay nga bokk beneen bi Seydi Aliou Ndiaye wax na ne yàlla moo gën a fës lu nekk loolu yonentoo ko wax
ginnaaw bi yàlla waxee ne man maay awwalu man maay aaxiru man maay zaahiru man maay baatin te man maay ki xam lépp yàlla moo fi njëkk bi fi dara nekkulee moom rekk fi nekkoon yàlla moo fi mujj bu fi lépp jógee ko moom rekk fiy des yàlla mu ne man rekk maa fi feeñ itam man maay zaahiru man rekk fi feeñ yonentu bi mu ñëwee ci wax jooju xam nga lu mu wax allahumma anta al awwalu fa laysa qablaka shay'un wa anta al aaxiru fa laysa ba'daka shay'un wa anta al zaahiru fa laysa fawqaka shay'un loolu moo ci gën a yéeme yonentu dafa wax yàlla mu ne ko wa anta zaahiru wa laysa fawqaka shay'un yow yàlla yow rek yaa fi feeñ te dara muurut la nag dara féetuwut la ko loo fi gis rek yàllaa gën a feeñ ci loolu moom ci boppam kon lan moo ko mën a nëbb yàlla bind lu ko ëpp ba muur ko léegi nag luy problème nit ñi kon ba mën a jot ci moom ñenn ñi ñu ne dafa fàddu bàyyi mu ne alxaybu xaybaani xaybun xibta anhu wa xaybun xaaba anka bàyyi mu ne ñaari xaybu ñoo fi ne ñaar yu nëbbatoo fi ne mu ne li nga nëbbatu ak li la nëbbatu bàyyi mu ne li la nëbbatu nag mooy allaaxira mooy aljana mooy safara mooy jinne yeeg malaaka yeeg bàyyi mu ne loolu mooy li la nëbbatu mu ne waaye li nga nëbbatu nag yow nit ki mooy yàlla yow yaa ko nëbbatu waaye yàlla moom nëbbatuwut kenn mu ne yow nit ki nag yaa ko nëbbatu léegi fexeel ba nga lijjanti ko moom naka la fi nekk ak yow inni maakum aynama kuntum wallahu bima taamaluuna basir maayatu boobu Cheikh Tidiane jàngale na ci lu yaatoo yaatu ba demee suñu mbokki sunni yi dañuy wax ne maayatu boobu yàlla dafa nekk ak ñun bi ilmihi ci xam-xamam yàlla ci xam-xamam la nekkee ak ñun benn bis Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ci dundam daje naag waajoo xamante ne noonu la ko firee bàyyi ne ko ndax xam nga al ilmu sifatun min sifatillah ndax xam nga xam-xam melo la ci melo yàlla yi mu ne ko waaw mu ne ko naka la melo di tàqale ko ak jëmm loolu lu mustaxil la mu ne kon yàlla li ñu Cheikh Tidiane wax inni maakum aynama kuntum maa ngi nekk ak yéen fu ngeen mën a ne yàlla mu ngi nekk ak ñun li Cheikh Tidiane wax ci loolu dëgg la waa ji ne baa yow sa sëriñ bi sax yow dafa mel ne yow yaa ko gën a ëppal sax ci li nga wax bàyyi na ko yàlla sax dafa rëy mais yonent bi sax mu ne ko yonent bi yàlla moo ko bind te yow foo nekk mu ngi nekk ak yow mu ne ko bii nag mooy beneen muskila bi problème bu gën a rëy mu ngi nii yonentu nu mën a nekk ak ñun mu ne ko dooy julli mu ne ko ah kay mu ne ko dooy taxiya mu ne ko ah kay mu ne ko assalaamu alayka ayyuhan nabi bi ngay wax yonentu ngay nuyu parce que kaaf boobu damirul muxaatab la ki ngay waxal yaa ngi jàkkaarloog moom ndax yow yaa ngi gis yonentu mu ne baa jaddit li imaan yi beesalal ma sama ngëm yàlla moo tax islaam ay maratib la islaam imaan ihsaan ihsaan bi nag ci nga gisee yoonu suufiyanke yi ak li ñuy joxoñ lan la mooy xam yàlla gis yàlla bi ngay dégg ñenn ñi di ko werante ñi naan dëgg la ñi naan du dëgg foofu nga ko gisee loolu yépp nag ñun ki ñu ko indil mooy Cheikh Tidiane ñu bari dañ jàpp ne Baay Ñas radiyallahu anhu li fi nekk ni moom moo ko créé boppam déedéet dellul ci téere Seydi Mouhamad Fall moo laa Cerno Hasan Dem moo ko tafsir tuddee ko miftaax moo ko sharaxa tuddee ko miftaaxul wusul ila hadrati rasul moom lañ tuddee suñ daayira bu mag bii boo fa demee ci biir miftaaxul wusul dafa fekk mu indi fa dog tarbiya pour àgg ci yàlla te ci jamono Cheikh Tidiane la woon mu ngi ci dog yi ñëpp Cheikh Ibrahima di jox nit ñi di àgg ci yàlla bàyyi fi la ko fekk mais dafa tëjoon bàyyi moo ñëw tijjiwaat ko mboolem moo di yàlla yi nangu woon nañ ne xam yàlla am na dëgg la hatta Cheikh Tidiane moom jarul sax wax hatta Cheikh Tidiane wax na ci wax na ne sëriñ dëgg mooy kii gis yàlla ak sa bët yi mu ne kooku mooy sëriñ benn kiiraa di dox sa diggante ak moom li ma la wax demal ci rawdu shamail bu Seydi Mouhamad bun Mishri
da nga ko fekk ñu posé ko question lan mooy xaqiqatu sëriñ Cheikh Tidiane mu ne xaqiqatu sëriñ mooy sëriñ bi nga xam ne kiiraay doxatu diggante moom ak boromam mu ngi jàkkaarloo boromam iyaanan bëtam yii mu ne kooku mooy sëriñ ku tegu tànkam foofu doo sëriñ te loolu mag ñi loolu lañ doon dund Cheikh Ibrahima Fall bu Cheikh Ahmed Bamba ba mu toppee Cheikh Ahmed Bamba radiyallahu anhu loolu la fekk ci moom ak ñeneen ñu mel ni ñoom kon tariqa tijaaniya loolu rek moo ko tax a jóg li tax nag ñu wax ci Cheikh Tidiane sëriñ bi ma branche ci loolu mu tombe Baye dafa waxoon ne weeru koor na ngeen ci waxtaane Cheikh Tidiane lu bëri Cheikh Tidiane moomu indil ñu yoonu àgg ci yàlla ba ñu bëri naan Baye moom moo fenteel yëfu boppam mu mel ni ñu réere tariqa tijaaniya lii bi ko Cheikh Tidiane di déclaré daanaka lim dese ci dundam matul fukki fan ba muy déclaré ni lii dina ñëw ci biir tariqa bi ci ifadatu ahmadiya xarfu ta tati faydatun ala ashaabi xata yadxulu naasu fi tariqatina afwajan afwajan li Cheikh Tidiane ko wax ci ifadatu ahmadiya téere Seydi Tayib Sofiyaani borom xam-xam yépp ci tariqa bi daan nañ ci waxtaan ñi wax lan mooy faydu lan mooy faydu ñi daal ñu ne faydu daal boo ko xamut mooy jamono joo xamante ne dafay bëri ubbeeku faydu mooy yaani kasratul fathi ubbeeku ci yàlla dafay bëri mu ne bis bu ngeen gisee ubbeeku ci yàlla bëri rek xam leen ne faydu ñëw na loolu kay dëgg-dëgg Sénégal lañ ko déggee kaay leen ma won leen yàlla sëriñ boobu moom Sénégal rek la am fa qultu laa ilaha illa allah muhammadun arsalahu ilah fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsuduni ma arafat aw sama siwa un kibaarun aw sigaarun lii la Baye wax Baye dafa wax ne man maa wax laa ilaha illa allah yàlla moo yónni yonent bi mu ne mbootu yàlla ba bee ci man mu ne ku jóg jëm si ci man ma won la yàlla kenn ki mu ne moo xam xale nga nag wala mag nga moo xam xale nga wala mag nga moo xam ku jege wala ku sori moo xam buur nga moo xam baadoola nga te pourtant loolu yonentu moo ko waxoon yonentu moo waxoon ci hadis ne jaddidu imaanakum beesal leen seen ngëm yàlla sahaaba yi ne ko kayfa nu jaddidu imaanana nu ñuy beesalee ngëm yàlla mu ne bi qawli laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah li la yonentu waxoon mu ne ci ngeen di wax laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah mu ne su ngeen ko waxee rek beesal ngeen seen ngëm yàlla loolu moo tax kaddu yooyu moo lay dugal ci daayiratul islam waaye kaddu yooyu nekk dafa am maana su fekkee ne àggoo ci maana bi soo ko waxee rek malaaka yi dañ lay wax ne li ngay wax du dëgg waxoo dëgg bàyyi nag hadis boobu la firi man maa wax laa ilaha illallah yàlla moo yónni yonent bi mu ne mbootu yàlla ba béy ci man kenn du jóg jëm si ci man lu dul dinaa la woon yàlla kenn ki te li ñu ko mayoon mooy Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu Cheikh Tidiane moom nga xam ne Baye wax na ne fa da cheikhu shamsun wal qutubu kawaakibun mu ne sëriñ bii ma leen di wax jant la mu ne waaye xutbu yi ñooy kawaakib yi kon xam nga fii Baye génnee na Cheikh Tidiane ci xutbu yi te Cheikh Tidiane tuddee nañ ko xutbul maxtuum Cheikh Tidiane tuddee nañ ko xutbul maktuum Cheikh Tidiane tuddee nañ ko xutbul laamayni Cheikh Tidiane tuddee nañ ko xutbul maanaam siddiqiyu dégg nga lu nekk tuddee nañ ko ci moom Seydi Tidiane radiyallahu anhu Baye mu ne Seydi Tidiane yi nag fa da cheikhu shamsun mu ne wal xutubu kawaakibun Baye mu ne Cheikh Tidiane yi mooy jant bi mu ne waaye xutbu yëpp ay kawaakib lañ lan mooy kawkab kawkab mu ngi mel ni seetu boo taxawee ci kanamam boo ko niitee torche daf lay delloo lumière bi nga yaakaar ne seetu moom moo indi lumière fekk déedéet lumière bi ci yow la jógee ko parce que yaa ko niit seetu bi noonu la kawaaki bi mel weer bi ci kawaaki bi la bokk weer bi amut leeru boppam waaye leeru jant bi lay dundee jant bi mooy projecté ci moom lumière am
moom muy leeral mu mel ni weer wi dafa am leer te amul leeru jant bi ci lay doxee li mooy kawaakib mu ne noonu la xutbu yi mel ak Cheikh Tidiane yi mu ne jant bi nag mooy Cheikh Tidiane yi waaye xutbu yëpp ay kawaakib lañ radiyallahu anhu mu ne taxibu nujumun xina darra dukaau mu ne mboolem biddiw yi dañuy fàddu waxtu wu jant bi fenkee jant su fenkee biddiw yëpp ay fàddu kii mooy Seydi Tidiane radiyallahu anhu mais bàyyi waxul na fii Seydi Tidiane yi kan la de dafa wax mooy jant rek jant la rek la wax mu ne boo xamul Seydi Tidiane yi mu middun wa xayru mustamiddun mu ne Cheikh Tidiane moo tëbb ñëpp waaye moom kenn tëbbut ko te pourtant limal nañ ko fanweeri sëriñ ak ñeent fanweeri sëriñ ak ñeent sëriñ bu mujj a jàpp mooy Seydi Mahmoud Kurdi bi nekkoon ci tariqa xalutiya moom la mujj jàpp te jox na ci sax ay taalibeem Seydi Mahamad bun Misri yi ak Seydi Ali Harazim Barrada tariqa xalutiya la leen njëkk a jox avant tariqa Tijaani di ñëw waaye Baay mu ne déedéet ñoom ñëpp moom moo leen doon tëbb te boo xoolee ci zahir ñooñu nekkoon ay sëriñam Baay mu ne moom nag moo leen doon tëbb te loolu waxu Cheikh Tidiane yi la Cheikh Tidiane yi moo wax ci ifada ahmadiya kullu turuqi axadu anni min asri sahaba ila nafxi fi suur tariqa yëpp maa leen jox seen tariqa yi lu ko commencé ci sahaba yi ba yàlla di wal bufta bi mu ne ko am tariqa maa la ko jox te wax nañ ne jaar na ci Chadaliya jaar na ci Naqshbandi jaar na ci xalutiya jaar na ci qadriya jaar na ci bikri jaar na ci nasri yii yëpp ay turuq la yoo xam ne jaar na ci mu ne ñoom ñëpp maa leen joxoon seen tariqa yi waa kon moom lu mu fa doon wut loolu itam jarul lijjanti li la koy xamal mooy ni mu doon jëflante ak ñoom waxtu wu ñëwee ci ñoom ci saa si dañ koy ijaazaal am na ci ku ko wax ne ko yow yaa xutbul fardul jaamia yow yaa xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mutlaqan ñu ngi lay jox tariqa bi di la ci jox ndigal waaye yow yaay fardu bi yow la te booba Seydi Tidiane amagul fatu moo tax bàyyi ne mu middun waaye wa xayru mustamiddun Seydi Tidiane moo doon tëbb ñëpp waaye kenn mosu koo tëbbu bàyyi daan na ko wax lu ngeen xam ci sëriñ boo xam ne fu mu dem am fa sëriñ mu ne waaye mu am taalibe boo xam ne fu mu dem nekk fa sëriñ Cheikh Tidiane fu mu dem am na fa sëriñ du Makka am na fa ñaari sëriñ Seydi Abdou Karim Simaan ak Seydi Ahmad bun Abdullah al Hindi Égypte am na fa sëriñ am na fa si am na fa Seydi Mahmoud Kurdi ci Égypte Tunisie am na fa sëriñ Seydi Abdourahman al Azhari moo ko njëkk a jox tariqa xalutiya demet ak Raxaawi Abdou Samad Raxaawi ñi ñëpp ay sëriñam lañ waxuma la nag Faas ñu fa dajee woon tariqa qaadiriya kon Seydi Tidiane foofu dafa doon jaar ngir jël bagaasam yi nga xam ne moo ko moom xam nga zikrul jumaa bi nga gis ci tariqa Tijaaniya bokk ci tariqa Tijaaniya déedéet ci tariqa xalutiya la bokk Seydi Tidiane ci tariqa xalutiya ci la ko jëlee yonent bi ñëw jox ko ci ndigal beesalal ko kon Baay su la waxee ne Seydi Tidiane yi kenn mosu koo tëbbu moom moo doon tëbbee dafa am lu mu la bëgg a jàngal kan mooy Seydi Tidiane boo laajee si Abdou Qadir Jeylaani mu ne la man sama tariqa bi yonentu bi moo ma ko jox boo laajee Abou Hassan Chadali mu ne la sama tariqa bi yonentu moo ma ko jox boo laajee Nasiri mu ne la sama tariqa bi yonentu moom ma ko jox Cheikh Tidiane yi ne ñoom ñëpp nag maa leen jox sama tariqa seen tariqa yi ñoom ñëpp kon Cheikh Tidiane lu mu wax maa yonent bi loolu la wax man maa yonent bi waaye lii problème bi mooy yow yaa xàmmewut làmmeñ yi ban làmmeñ la Seydi Tidiane waxee soo xamee làmmeñ bi Seydi Tidiane waxee da nga xam ne Seydi Tidiane làmmeñu jàmbur la waxee te mooy làmmeñu yonent yàlla Muhammad
làmmiñu yonantu nag munoo ko waxee te yéegoo ci xilaafa yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne kullu turuq axadu anni min asri sahaba ila nafxi fi suur tariqa yépp ci man lañ jëlee seen tariqa yi lu ko commencé ci sahaba yi ba kër yàlla di wër bufta bi bàyyi mu ne wa man yaqis amiran bi mamurin alayhi ritaawu bàyyi mu ne buur soo koy pesé ci digle yi muy joxe mu ne yow ku réer nga buur soo koy pesé ci digle ya muy joxe mu ne yow ku réer nga buur digle ya muy joxe am na pouvoir lu ëpp loolu te mu ngi ci toog am na loo xam ne du génn mukk loolu yépp lim ciy jàngale mooy le fait que Seydi Tidiane yi doon dem ci yeneen turuq yi ñu ko koy jox di ko ci jox même ndigal te moom mooy seen buur radiyallahu anhu kooku nag bàyyi mu ne tazahara fiihi aljaddu gis nga li ma la doon wax tazahara fiihi aljaddu mu ne soo xamul Seydi Tidiane yi mu ne maamam moo feeñ ci moom tazahara fiihi aljaddu maamam moo feeñ ci moom bàyyi mu ne wal jaddu mazharu li rabbi mu ne maam ji itam yàlla feeñ ci moom dégg nga wax mu ne maam ji yonent bi yàlla moo feeñ ci moom bàyyi woyaan na ko feneen bi sifaati zaati haqqan rutbatan laysa lisaani melo yàlla bi dëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te pourtant loolu xadis la ma ne kii yomb ci dara ci jaane de ki wax wax ji moo tax mu ne àdduna bi yépp mu ngi mel ni benn tibb ci loxoom àdduna bi yépp mu ngi mel ni benn tibb ci loxoom pourtant loolu Baye wax na ko Baye wax ne wa kullu tijaani fi xabtati képp kuy tijaan yaa ngi sama tënk bii képp kuy tijaan nag yaa ngi sama tënk bii radiyallahu anhu mu tegaati wa man arada tijaani ay musaafahatan fi bayti barhaamu tud fiha mukaafahatan ku bëgg a gis Cheikh Tidiane face à face kaay kër barhaam te pourtant loolu la njëkk a woote radiyallahu anhu beneen bi mu ne ci Seydi Tidiane yi lépp ci loxoom la nekk mu ne moom mooy kii maye moom mooy kii xañee ku am Cheikh Tidiane yi moo la may mu ne waaye ku ñàkk Cheikh Tidiane yi moo la xañ dëgg la loolu Cheikh Tidiane wax na ko wa minni yatafarraqu ila jamiil xalqi ci man la lépp tasaarooyee ba mbindee fi ku nekk nga jot sa wàll man maa tas yi fii loolu kay Cheikh Tidiane ko wax radiyallahu anhu Seydi Tidiane yi moomu nag boo ko xamut bàyyi mu ne salilu rasulillah doomu yonent bi la doomu yonent bi la wa xalifatu waaye moom mooy xalifaam itam moom mooy xalifaam xalifa mooy koo xam ne maanaam lu la réer ci kim wuutu da nga ko fekk ci moom lu la réer ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ñëwee ci Cheikh Tidiane da nga ko fay fekk ci moom da nga Cheikh Tidiane wala yonent bi mujj dundam bi ko feebar sonalee dafa am ay saxaabi yi toog ak moom bokkoon na ci Seydina Omar mu ne leen indil leen ma bindal leen dara loo xam ne sama ginnaaw du ngeen wuute
Sidna Omar radiyallahu anhu mu ne bu leen ko jox dara ndax yonent bi toll na foo xam ne warut ñu ne ndax maanaam mu ngi nekk fii ci réew ci pays bi ñu nekk mu ngi fi nekk ak ñun wala mu ngi ci yeneen pays yi su fekkee mu ngi feneen mun nañu bindal loo xamante ne ñun duñ ko mën a jëfe waaye fu mujj maa ngi leen di dénk dégg nga jërëjëf Seydou Cheikh maa ngi leen di dénk alquran waxtu woo xamante ne dem ngeen ba weerante dellu leen ci alquran yaa ngi dégg ak sunnaam bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon kooku xalifaay yonent bi la moom Seydou Tidiane radiyallahu anhu naka la nekkee xalifaay yonent bi yonentu dafa deeyaale ak loolu bindul ko fenn waaye Seydou Tidiane bi mu ñëwee doon na yonentu mais moom loolu la wax dafa wax ne xusistu bi ulumi bayni wa bayna rasulillah sallallahu alayhi wa sallam laa yaalamuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal radiyallahu anhu mu ne sama diggante ak yonentu jagleel nañ ma ci xam-xam boo xam ne malaaka bu jege yàlla xamut ko yonentu bu yàlla yónni itam xamul boobu xam-xam xam-xam boobu bàyyi mu ne mooy tawhidu xaasu xaas yi mu ne tawhidu xaasu xaas du lu ñuy wax mu ne loolu boo ko waxee dañ lay jàppee ab xéeféer te pourtant xam-xam la ci diine islam xanaa dañoo fàtte saabi bi waxoon rubba jawharul ilmi law abwahu bihi la qiila anta mimma ya'budu wasna wala stahalla rijaalu muslimuna dami yarawna aqbahu ma ya'tunahu hasana biir saabi bi waxoon bëri na wurusu xam-xam boo xam ne su ma ko waxoon su ma ubbiwoon sama gémmiñ wax ko mu ne yéen jullit ñi yéenay wax ne man jaamukatu xërëm laa te pourtant kooku yonentoo ko yar yonent moo ko jàngal boobu xam-xam te pourtant ñim doon wax ne yéen a may rey ñoom itam yonentu ko leen yar léegi lan mooy différence ñaari jullit ñooñu lii moo indi ixtilaaf bi ci biir islam am na xam-xam yoo xam ne ci islam lam yuktab fil awraaq kenn du ko bind ci kayit moo tax Seydou Sukayri doon wax ne al ilmu laysa fi dafatiri walakin fi suduri rijaali mu ne xam-xam nekkul ci téere yi waaye mu ngi ci dënnu góor yàlla yi loolu yëpp nag lan moo la koy may yow taalibe Tijaan bi wirdu Tijaan Cheikh Tijaan amul secret bu ëpp tariqa Tijaan yi tariqa Tijaan yi secret bi yëpp mooy laazim wazifa zikrul jumaa li mooy secret tariqa bi li mooy qawaid yi am na nag liñ tuddee ay xawaas wala ay xususiyaat ci biir tariqa bi ñu bëri yaakaar ne loolu mooy baatinu tariqa bi mooy ñi am nañ ay daayratul ihaatati ñi am nañ ay miftahul qurbaaniya ñi am nañ ay nangam ak nangam maanaam tur bu nekk ak ñu koy ci jalaalul maktum ñi nangam ak nangam du loolu mooy mbootu tariqa bi mbootu tariqa bi sirru la sirru mooy mbootu tariqa bi sirru mooy 500 moom la Junayd yi doon wax ne tatahhar bi maa il ghaybi in kunta za sirrin wa ida tayammam bi sa'idin aw bi sahrin qaddim imaman kunta anta amamahu wa salli salatul fajri fi awwali asri julit fajar ca tàkkusaan julit buñ ko fi waxoon tey xam nga ne mu tëlale tàkkusaan noo ci julee fajar waaye dafa leeral nag parce que dafa xam ne fa haadi salaatu aarifina bi rabbi loolu mooy julli aarifina billahi ci seen borom mu ne way kunta minhum soo bokkee ci gaa yooyu nag fantahi barra bil bahri jëlal jéeri ji nga sànni ko ci géej gi loolu cax la waaye cax la parce que yonentu moo ñu waxoon ci hadis kullukum min aadam yéen ñëpp ci aadama ngeen jógee ko wa aadam min turaab aadama nag ci suuf si la jógee ko te mu ne suuf si la ngeen ko jël sànni ko ci géej gi léegi turaab fu mu jógee ko ak turaabu min al zubdati turaab suuf si mu ngi jógee ko ci puurit al zubdatu min al bahri puurit moom mu ngi jógee ko ci géej gi al bahru min al haqiqati muhammadiyya géej gi nag mu ngi jógee ko ci pays yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent moom moo génne yàlla subhanahu wa taala moo génne ci yàlla moom
fexeel nga def étape par étape ba nga dugg fa nga jógee ko loolu mooy tariqa mooy yoon fu yoon bi jëm nit ci yàlla la jëm dëgg-dëgg yàlla soriwul la inni aqrab min hablil warid maa la gën a jege sa bu mu xol bi kooku soriwul la donc lu ci jar uti yoon nit moo yaatu te xamul ne dafa yaatu nit moo gën a rëy asamaan nit moo gën a rëy suuf parce que yàlla wax na ne xajuma ci asamaan xajuma ci suuf waaye xaj naa ci xolu jaam bi ma gëm suuf ni mu yaatoo asamaan ni mu yaatoo quartier moo dox ba jeexal asamaan ne jeexal naa ko léegi asamaan nekkatu sama kaw ba léegi mënuñ ko jeexal ñu ngi dox te yàlla ne maa ko gën a yaatu foofu nag waaye li ma gën a yaatu mooy xolu jaam bi ma gëm waaye yow nit ki yow seetaan nga sa bopp rabu laa xoolal waxee fan aw fii yow fii am fii ma fanaan si loolu seet leen seen bopp dëgg wax na dëgg waaye le problème en est que summun bukmun umyun fahum laa ya'qiluun dañoo tëx dañoo gumbo dañoo lu ba amuñu xel waaye soo amee xel da nga xam ne dëgg-dëgg yëf yi soriwul la yëf yi soriwul la yàlla leeram bi du leer ak làmp amul origine amul fu mu jógee te waxtu boo fa naree àgg mboolem ñi fi nekk daf fiy jógee ko te fekk tey la fi gën a nekk loolu waxu yonantu la ak Sidna Ali bi yonantu waxee kaana daaw daa shay'a maahu bi fi yàlla nekk fi ak dara imaam Ali ne ko wal aana alaa maa alayhi kaan ba léegi moom rek a fi nekk fi ak dara lu jërë bàyyi xel la lii mooy tariqa tijaaniya lii mooy doxu Seydi Tijaani radiyallahu anhu Seydi Tijaani doxam bi yëpp mooy lan damaa bëgg a gis yonent bi ci lu dul nelaw loolu moo nekkoon mission bi yëpp war yëpp doon war wali yàlla yëpp mooy bëgg a gis yonent bi ci lu dul nelaw Seydi Samaan nee na ko kaay ma duggaloo la xalwa ma cuub la nga jóge ci përëm gi nga nekk ma yóbbu la nga nekk or mu ne ko bëgguma kaay nga dugg xalwa nga gis sa maam mu ne ko bëgguma dama ko bëgg a gis mushaafaatan bilaa manaami ma gisee moom jàkkaarloo moom ci lu dul nelaw moo tax taalibe Tijaani bul xaar dog buñ lay jox naan la boo ko sikaree boo nelawee yonantu dina teew baax na yonantu moom li mu wax dëgg la man ra'aani fil manaami fa ka'annamaa yaraani hayyan ku ma gis ci nelaw mu ngi mel ni gis nga ma maa ngi dund baax na gis ko ci nelaw itam baax na yàqu ci dara waaye gis ko nag face à face Seydi Tijaani sa sëriñ daf ko gisoon face à face wax ak moom ne ko ndax man sa sët laa ndax man sa doom laa mu ne ko anta waladi haqqan anta waladi haqqan anta waladi haqqan yow sama doom dëgg nga yow sama doom dëgg nga yow sama doom dëgg nga mu ne yonent bi sama waa dëkk Aynu Maadi damaa fekk ñuy wax ne ñoom itam ay shérif lañ ndax ñoom ay shérif lañ dëgg la mu ne yonent bi tontuwut ma daf maa woon ginnaaw mu ne ci laa xamee ne yonent bi dafa am teggin parce que ñoom duñ ay shérif te fekk naa ñuy wax ñoom ay shérif lañ ñuy wootewu lu nekkut mu ne yonent bi bëggul leen démentir waaw lii yonent bi jëflante na ko Seydi kii Cheikh Tidiane te yemu ci de xam nga bu yemoon ci moom rek ñu ne maanaam xaas yàlla bu mu ko jagleel. la ilaha illallah لا إله إلا الله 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 ما بايبا لا إله إلا الله بغنا باي تدوتل لا إله إلا الله بغل ci باي rek lay wax لا إله إلا الله بغنا la باي تدوتل لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله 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 إله إلا الله لا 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 إله إلا الله
لا إله إلا الله شيخ كامل لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بارينس لا إله إلا الله لا إله إلا الله بارينس لا إله إلا الله لا إله إلا الله بارينس الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بايس لا إله إلا الله لا إله إلا الله بايس الله لا إله إلا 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 الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله جبل المكان بايز لا إله إلا الله جبل المكان بايز لا إله إلا الله كم مكان بايز لا إله إلا الله ممسك على بايز لا إله إلا الله ممسك على بايز لا إله إلا الله تقول برفع سؤال لا إله إلا الله باي كوكو صبر روح لا إله إلا الله وخلق جرج في باي لا إله إلا الله باي برا فيد لا إله إلا الله باي برا فيد لا إله إلا الله ما يقمل يا لا إله إلا الله سمع الوسوس لا إله إلا الله رفع مبين لا إله إلا الله ما رفع لا إله إلا الله بركوس لا إله إلا الله جمع سلطنا لا إله إلا الله جمعت كل رباعي لا إله إلا الله جمعت كل رباعي لا إله إلا الله كنت سبب الروض لا إله إلا الله لا إله إلا الله